waaye ñii ay gor lañ ay jullit lañ ay taalibe lañ te liggéey bi ñu ko àndoon jigéen lañ bu sell ñii nga xam ne ni mañ leen wooye waa barsàq liggéey bi metti na yàgg na te yombutoon te yaar moo gën a jafe ci jaam laddali ku fi jóge ak ku wéré di ñëpp gis nañ ne jafe-jafe yi ci nit ñi am alaay sa njub tëdd bi yàgg na liggéey bi metti woon na kon nag bu ñu fi teewee tey moo xam ku sant Jóob la moo ko xam sant Mbàkke la moo ko xam sant nee la comme doon rek am na cër ci yow boo xam ne ni du ma ci jaar su laajee jaar wala laajee wax maa sant dana ci jaar waaye ñun dañuy wane suñu pas-pas rek ak suñu yéene ak suñu xol fu mu yegg ci jëmm ji ci kanam suñuy kilifa ak suñu njaboot gi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom askan wi te kenn ku ne ci ñoom mën a toogoon fi ma toog seede ko ku nekk ci ñun ku toog fii ci jataay bii ni ma koy waxee moo ko ne waxee ndax man def naa fii lu mu néew lu mat fanweeri at ak nangam yoo xam ne ni korte ko nu ba ci suba sa dinaa ñëw fii ànd ak samay mag ak samay rak yoo xam ne ni jëm yi taxoon ma lu ko def te lu ma ji woon loo xam ne ba mu koy def xam naa fàtte ko sax ma taxoon ma topp loolu beneen bi des mooy ku suñu wala jur xam nga ni mu ko digale woon ak fi mu ko féete woon kon nag soo suñ deret jógee ñëw fii ne fi wur ñoo xool si kus deret ta wala lu ca naqari suñu war mooy def lu ñu war te yàlla tax kon jëmm ji ñoo ko deseel ñaan waaye ñi fi des ñoo ne ameel cant ak ngërëm commencé góor ñi ak jigéen ñi kenn ci ñun amul seenu pay ndax def ngeen ko mat sëkk seen kamtalaay kattan boole ko noppi waxe wéyoon ko fenn kenn début fenn ba dégg ku bokk ci sàmba mii wala mënu ko daal mii jàmbat seen coono ci kër gi mosuma ko dégg man te mosuma dégg ku ko dégg te mosuma dégg ku ko wax man mënu maa jëf de waaye wane maa seede de wallahi lancim sama room jaam fu mu def lu baax su ma ko fekkee ak su ma ko déggee dinaa taxaw seede ko li wàcc laahil karim te man rek lu ma ku yàlla bind tagalu ba la tey du ma ne kenn yàlla ma yoon te gisuma ko kon suñu jëf yi melee nii ngeen dajale seenum njaal yéen njaboot gi tout tànk yi am na ab lim duma ci jaar damay bàyyi ki ñu joxoon parole bi mu jaar ci ñu jaaree ko Mouhamed mii bokk ko moom bis bi am na ab lim tamit mu fi bàyyi soxna yi ak ñi doon liggéey bi damay bàyyi ñii jaar ci su ñëwee dinañ ko leeral ba mat sëkk waaye man li ma doon def rek ma doon intervenir rek tout simplement pour wax ak mbokk yi wax leen fi xol yi toll ak yéegu mbokk yi fu ñu toll ak pas-pas bi ci ku ne amal sa bopp boo xam ne nii mënoo koo yóbbante mënoo koo batale mënoo koo gént di ko ñëw da ngay ñëwal sa bopp ba fii ci ëttu Alaaji Sëriñ bii nga teg ko ci doomi deretam yi fi nekk ak doom yi ñu ko jural ñu bokk ak ñoom loolu dong laa ne woon naa ko wax ñëpp dégg ko su ko defee ñu bàyyi ma Alsaan Jaxate mi nga xam ne nii mooy suñu porte-parole ci kër gi di ñu waxal suñuy soxla di ñu ko defal li ñu ko bëggee te yàq du ci am loolu dong nga tax ma ne woon naa fi jaar bu yëkkati kàddu yi pour ngeen dégg ko kenn ku ci nekk ku fi ñëw rek ku fi teg sa tànk laa wax ku ne ñoo ngi ñu ñaan ñu yàlla njëgalul suñu borom man na ko yàlla na ko defal képp ku fi nekk sax gis nga xol joo am yàlla na ko yàlla defaral ba nga am ci sa kaw njort yàlla mën na ko yàlla ñu ko defal ku fi indaale feebar yàlla na ko yàlla wéral ba nga am ci kaw sa njort waaw ba nga xam ne loolu da nga ko fàtte kon nag li gën mooy maa Assane mi nga xam ne ni moom ñuy waxal suñuy soxla di ñu ko jaar dafa di ñu ko bëggee da ko bàyyee kaddu gi moo leeral loolu ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. kon ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam ñi ngi fetliwaat sunu taalibe ci Seexul Xadim di ñaanal jëwriñam ji fi nekk Seex Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di ko ñaanal tam suñ kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci suñ kanam ànd ak ñun mbokk gi ànd ak ñun lislaam bi ànd ak ñun liggéey bu am solo bii tey sedduñu ci cër bu yaatu muy di ñu xelal ba pare di ñu gunge
te di ñu jàppale ci lépp loo xam ne tam dañ koy def. ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen di ko ñaanal njaboot gi yëpp. xam naa kàddu yi moom dañ koy def kàddu yu ndigal rek waaye mel na ne li ëpp ci liñ bëggoon a wax li ci ëpp suñu waajur Baye Bàcc wax na ko. xam naa liñ ciy sof rek mooy ni mu ko waxee woon ci ab tàmbuleem muy Baye Idaly mi nga xam ne tey mooy suñ kilifa ñun ñëpp jël jëmmam tàbbal ko ci Baye Serigne Mbacke mi nga xam ne moo fi nekk mu wutu ko fi ci kanamu njaboot gi waaye waxoon ni it ak cantam goo xam ne am na ko ci njaboot gi yëpp njaboot gi nga xam ne yilif na leen ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne xam nañ ne war na leen waaye mën nañoo xam ne war na leen te duñ ko def waaye dañoo boole xam ne war na leen ba pare maanaam def ko ci ni nga xam ne noonu la ko bëggee muy ci sun kilifa gi nga xam ne naka jekk ba mu fi nekk ki kilifaam muy Alaaji Sëriñ Diop sun kilifa la woon ba sun borom dogal ay kilifaam dem bàyyi ko fi mu wuutu ay kilifaam ci ñun waaye wuutu boole ko it ak yilif gam ñu yilifoon matal ko sëkk nag ci fànn yëpp ci ne ko sunu waajur Baye Bàcc waxe ci uuf njaboot gi ak teete leen ci li nga xam ne moom la lislaam santaane ak it di leen gunge ci seen i yitte moo xam ñaan la moo xam ak jàppale la loolu moom yaakaar naa ni ko suñu waajur Baye Bàcc waxe kenn ku nekk boo ko làmbee da nga ci daj sa bopp taxawaay bi nga xam ne tam njaboot gi am nañ ko muy ak cant koo xam ne nii tam Baye Idaly mi ngi ko yëkkati jëme ko ci mboolem njaboot gi yëpp muy ñim njaboote ñëpp te muy njabootuk Alaaji Sëriñ Diop ndax kenn ku nekk bi suñ borom dogalee Baye Sëriñ suñ borom dogal mu xaw a maanaam am gàllankoor doore ko ci ñii fi nekk nga xam ne ci njaboot gi lañ bokk muy li ko commencé sëñ Modou Kara ba ci suuf ak ci soxna yi gis nañ taxawaay bi nga xam ne nii doon nañ ko taxawee ci suñ kilifa googu mbooleem njaboot gi nga xam tam dañoo nekk ci ay barab yu fasantikoo ni ko suñu waajur Baye Bàcc waxee kenn ku nekk daa nga sàkk ay waxtu di ñëw di ko nemmiku ngir wan ko taxawaay bi nga xam ne tam am na ko ci biir njaboot gi loolu Baye Idaly ne mi ngi ciy sant ñëpp ba niñ agsee ci bisam bii nga xam ne démb biñ ko yëgee kenn ku nekk da ngaa bàyyi la nga jàppoon lépp ñëpp bokkandoo am benn yitte muy ñëw xam ne yëf yi seen yëfa ñu taxawu ko ci ni nga xam ne noonu lañ ko war a taxawoo doore ko ca waajal ga ak gunge ga ak waajtaay wi am ci kër gi ba ci bisub tay bi kenn ku nekk xam na ne Baye Sëriñ kilifa la goo xam ne dékku bisam yombuwut dékku it ay am di jàmbam yombuwut kon buñ ko mënee dékku ci benn bis loolu taxawaay bu mat sëkk la boo xam ne njaboot gi taxawee nañ ko ànd ko wëllëree ak dëkk yi nag muy ak cant goo xam ne Baye Idaly mi ngi koy yëkkati di ko jëmee ci mbooleem ñi mbokkal askan wi yëpp waaye di ko jëmale it ci mbooleem dëkkaale yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi yëpp ak dëkk ci tund wi muy cant goo xam ne jëmale ko ci mbooleem njaboot bi li nga xam ne suñu borom dogal na nag ñu yëkkati ko mu nuru ab barkeelu ñu jëmee ko ci bis bi loolu moom dañ koy fësale suñu yéene ju ñu am ci moom rek waaye xam nañ ne ke ci njëkk a def aw ñaqam njëkk caa def dooleem njëkk caa def xelam ba ca ka ko ci mujj a def xam nañ ne lu ci waay def rek ñun lañ ko defal muy ñun njaboot bi ndax xam nañ ne lépp lu ci dem ñun la war lépp lu ci nit tàbbal ci ab xalaat ñun la war lépp lu ci nit def ci aw ñaqam ñun la war kon lépp lu ci waay def rek xam nañ ne ñun la ko defal kon li ñuy yëkkati mu nuru ab joxe loolu lu ñuy mottalee suñu yéene la di ko fésale waaye xam nañ ne la doore ca tàmbali ba ca famille yem lépp lu ci waay def rek xam nañ ne ñun la war kon lu ci waay def ñun la ko defal moo tax ñu dajale woon lu toll ci addiya ci 20 junni ak juróom benn ñu am xalaatum nag ci suñuy kàddu suñuy kilifa yëkkati juróom benn junni yi siyaaree ko soxna yee nga xam ne ñoo fi nekkoon àndoon ak moom liggéey bi di ñaan suñu borom defal leen tawféex ñu yàgg ci ginnaawam yàgg koo ñaanal li nga xam ne mooy 20 junni yi itam ñu yëkkati ko jox ko njabootu boppam gi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom ci kër gi doon ko taxaw muy sëriñ Modou Kara sëriñ Massamba mii ak Amit Diop mi nga xam ne mooy doomi boppam ginnaaw bi nga xam ne ñun ñëpp ay doomam lañ ñu teg ko ci seen loxo ñoom itam siyaare leen ko ci bis bi waaye wax leen ne leen nit lépp ñun la war te lépp lu fi waay def ñun la ko defal xëy na loolu mooy kàddu yi nga xam ne Baye Idaly yëkkati woon na ko ak kàddu yi nga xam ne tam Baye Bàcc mi nga xam ne moom moo doon soññi njaboot gi ci ñu yëkkati seen i barkeelu waxoon na ko bu ñu agsee ñu tudd ko muy lim boobu xam naa bu cant kooku jàllee yeneen kàddu yi ci dellu ki moom ci sëñ Modou Kara lay jógee moom mi nga xam ne moom mooy kilifa ak njaboot gi ci biir kër gi moom it mu am ay kàddu cant yoo xam ne bëgg na koo joyal jëmee ko ci njaboot gi waaye daal ñi nga xam la ne ñun ñi nga xam ne ñooy njaboot gi sant nañ mboolem ñi ñu ko bokkal ñëpp ci suñu waajur yii ba ci ñun góor ñi ba ci soxna yi doore ko ci soxna Assoog ñoom ñëpp ci taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci diggante biñ ko yëgee ak tey lépp luñ fi war a taxawee gis nañ ne def nañ ko ba mu mat ba dara manqué wut ba ñun ñii kenn ku nekk gis nañ ne maanaam yëgoo coono bi ndax jàppalante gi nga xam ne am nañ ko ci suñu biir te kenn ku nekk jàpp nga ne yëfi sa yëfa te seetaanoo ci kenn ci maanaam di ko xaar ci dara
loolu tax na lépp woyof na ci suñ jëmm yi nga xam ne lépp ci ñun la war a wàcc kon loolu ak cant la goo xam ne ñi ngi koy sante suñu borom liñ ciy jàngat rek nag mooy Baye Serigne moom day jëmm joo xam ne ku yaatu ginnaaw la ndax am nay mbokk am nay jege ñaale am na ay mbokki dëkkaale waaye am na ay njabooti xol yoo xam ne mu leen yar fii ci biir daaram jàngal leen yar leen def ci ñoom téereb alxuraan bi waaye def ci ñoom ay jikko yoo xam ne jikko yi ñu doon taatane ci yonent bi tedd bi alayhi salaatu wasalaam la ñoom itam gis nañ seen i taxawaay ku mel ne Serigne Cheikh Lo mii nga xam ne fekke na jotaay bi moom itam maanaam xam na lépp te dund na ko kon bu fekkee ay mbokki Baye Serigne bokk nañ fi teew te moom it mu bokk ci biir mbokk gi waaye am sensu it bokk ci ñi Baye Serigne yar mu bokkoon ci donga yi kon moom itam ñi ngi jooyal ak cant guñ am ñun itam ñun ñi nga xam ne ay mbokki Baye Serigne la te moom mu bokk ci biir waaye mu am ci beneen cër muy bokk ci ñi Baye Serigne yar jàngal leen muy ab yóbbante boo xam ne tam ñun mbokk yi am nañ ko jëmee ko ci mboolem ñi Baye Serigne yar yëpp te jàngal leen ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ñoom itam ci biñ ko yëgee ci gunge Baye Serigne ak taxawu ko ak xëy si fi ak fanaan si fi wàcceel ko lim gënoon a bëgg muy alxuraan waaye ànd ak ñun liggéey bi ci lépp loo xam ne yëkkati nañ ko fi ñoo itam ñi ngi jooyal ak cant gu bàyyi ko ci sunu turu waajur Baye Iddaali jëmee ko ci mboolem njaboot gi nga xam ne Baye Serigne jàngal na leen lépp te yar leen di ñaan lépp loo xam ne xalaat nañ ko fi baa ñu yëkkati ko fi suñu borom tabaaraka wa taala def ko aw yiw te tàbbal ko ci téereb jëfam defal ko yiw woo xam ne itam képp koo xam ne fekk na la ca barab boobee mu nekk da nga xam ne ku bari aw yiw ñëw na fi te indaale na fi lu ñëpp xaj képp ku ko fekk ëllëg it nga xam ne fekk nga fi koo xam ne nii indaale na fi loo xam ne boo ñëwee loola da nga ci mën a am sab cër di ñaan kilifa yi nga xam ne bàyyi na leen fi it suñu borom yàggal leen fi te barkeel seenu dund te yàggal leen ci kanamu njaboot gi te la nga xam ne moom la Baye Serigne doon def ci ñun defoon ko ci ñoom ba di ko wàcce ci ñun ñu yàgg ci ginnaawam moom Baye Serigne yàgg ci sun kanam ñun itam yàgg ñu ko digal ñu yàgg a topp ci seen ginnaaw ñun daal am nañ cant gu yaatu goo xam ne ginnaaw cantuk Baye Iddaali gi suñ cantuk bopp ñun njaboot gi jëme ko ci seen jëmm yi nga xam ne yéen a fi wutu Baye Serigne di wax ne it maanaam nam jiitee woon njaboot gi ni ko Baye bàcce waxee yàggadiwu fi waaye it kenn ku ne xam ne yàqu fi te it bàyyi na fi aw jiwu woo xam ne it jàpp nañ ne meññat rek lay jur loolu ñi ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal leen yéen it ngeen yàgg koo suuxat ci sun kanam ñu yàgg koo ànd ak yéen ngeen dem bu sut ko aw fan suñ borom desal leen barkeem ba ngeen dem it yéen it ba def fi barke bu ëpp bi ñuy wax ci moom loolu suñ borom mën na ko kon yàlla na ko def kon ñi ngi jégalu ci kàddu yi yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp rek di wax ne bis bi rafetal nañ ko taxawu nañ ko te loolu mooy li kilifa yi bëggoon kon ñun ñëpp ñu ànd sant suñu borom ci loolu nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala defal nañu ko muy bëgg-bëggu kilifa yi ak taxawaay bi nga xam ne itam ñun waroon nañ koo taxawee te taxawee ko kon ñu gàttal rek xam naa ne di jégalu ci kàddu yi di waaw kon bu ko defee sëñ Modou Kara mi nga xam ne moom mooy kilifa ak njaboot gi ci kër gi bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon ànd di taxawu Baye Serigne te doon ñu ci wutu ñun ñëpp ay kàddoom nee na da koy jox sëñ Cheikh Lo mi nga xam ne moom dara ump ko ci ndax ci kër gi la yaroo ba pare bokk ci mbokk gi bu ko defee mu yëkkatil ko ay kàddoom. maaleykum wa rahmatullah. mbooloo mi sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ Mbacke soxna Lo moom Cheikh Mbacke Lo moom soxna Mously Gaye ak sëriñ Khalifa Lo rakki sëriñ Malick dëkk ñoom rek bokk ci njaboot gi moo yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ Mamadou Kara Diop ak sëriñ Bàcc Diop ak seen rakk jiiri Mohamed ak mboolem njabootu kër gi nee na mi ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala nee na mi ngi nuyu bokk yëpp ci leen di jégglu nag nee na ci kàddu yi nga xëy mi ngi koy yëkkati ci kanam kilifaam yii nee na day ndigal ci moom rek waaye nee tuuti na ci moom nee na lottu na ci itam moom nee na yëkkati ay kàddu jëme ci seen kanam nee na ndax li gën a jafe nee na di yëkkati kàddu cant di ko jëme ci koo xam ni la nga koy sant yëfama mooy li gën a jafe te nee na kàddu yi xëy moom sëñ Modou Kara di yëkkati jëme ko ci waajuram yii nee na muy nuru kàddu cant nee na ñamuy sant lam leen di sant seen yëfa kon nee na loolu seen bopp lan defal nee sëñ Modou Kara nee na mi ngi santaat yàlla bu baax di jullu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dellawaat boppam ci sunu boroom nee na ànd ko mboolem ak rakam yi toog ak waajurum jigéen yii nekk ci kër gi nee sant yàlla leen sant yéen ñii di ay kilifaam
nee sëriñ Bàcc wax ko léegi nee na wax ko léegi ni ko ñoom day ñu ngi door a ñàkk waajur nee na mu xamal ko ne ko na xamal ñëpp ni ko ñu ngi door a ñàkk waajur nee na waaye nee na mu ni ko yéen ñàkku leen waajur nee na ñoom ñii ñoo amoon kilifa fi nekkoon ñàkk kilifa googee waaye yéen bu ngeen amee ñàkkunu waajur ñoom ndax nee na wóor na ko ni moom mat ngeen sëkk waajur ci moom nee na mat sëkk waajur ci njaboot gi ci am taxawaay bu mat sëkk ci ñoom nee na ñoom yàqin ni ku leen bàyyi sëriñ féete woon wóor na leen ni da ngeen leen féete fu ko raw ndax nee na foofa ngeen di féete woon démb nee na xam nan ni foofa ngeen di féete tey itam te nee na foofa ngeen di féete bu ëllëgee nee dañu ñaan rek mu yàgg nee di sant itam ci taxawaay bi ni ko sëñ Alsaan waxee léegi lu jiitu dem gi te tawat ja la jiitu tawat ja ak dem gi ba bisub tey bii kenn ku ne kenn taxawaay ba la waroon def nga ci mboolem la la ca waroon la nga man la nga mënut la nga xam la nga xamut lépp jéem nga ko ngir matal kóllëre ak dundaluk bokk sa diggante ak Baye Serigne kilifa gu baax kii wax na ko lu mat fanweeri at ak nangam ngay ànd ak sa njaboot di dox ci kóllëre dundaluk bokk te wóor nañu ni mu ko waxee ni waxu itam noonu rek lañ ko doon defee waaye moom ma damit xam nañ ni la tax ñu delloo ko loola lu mu jëflante ak loola la kenn du fayeeku loolu lépp lewut kon loolu ngeen ko defal lu mu ji seen diggante ak yéen la da ko ñaanal yërbaane yàlla ak ngërëmam ak barkeb Serigne Touba Cheikh Modou Kara wax ne moo ko rakam yii ñu ngi sant bu baax seen waajuru jigéen yee da tàmbali soxna Absatu daal ci soxna Xari Balla soxna Xadiloo ak mbooloom ñu nekkoon ci biir kër gi te nag soxna Daba Diop ak mbooloom njabootu kër gi kenn ku ne la la war la nga ca man la nga ca mënut lépp def nga ko kenn ku ne sonn nga ci te ba nga cay sonn yàlla dong tax nga ko def ku gis nañ doon jëfee xam ni jëfaluñu àdduna yàlla dong la doon jëfal yàlla man doon jëfal sëriñ Modou Kara nee na mu ngi wax ñëpp ni wóor na ko ni kenn du wàcc bàyyi wàcc yàlla ca kaw da nga ñoom wàcc nan kon wóor nañ ni suñu borom lam warlu digganteem ak ñoom dana ca wàcc yàlla na ko yàlla defee noona ci dara ji sëriñ Touba taxawaay bi ngeen taxaw kaddu boppam lay wax ni toog na ci kanam sëriñ Malick am ku ñëw ni ko man de sëriñ bi sama néeg ba daa màggat day senn ci mun ma yetum ñax daa bëgg nga jox ma jëndi ko sëñ Malick dugg ca biir yëkkati lim jox ko ba mu ko jëlee daal di sigir xool sëñ Malick mu ne ko mbaa dangaa def lu baax mun ko xamu lu ma def dangaa def la nga war a def rek ndax sëriñ Basiru neewoon na def lu baax baax na waaye def lu nga doo def la nga war a def mooy tax a wàcc yéen wàcc ngeen yàlla na yàlla wàccoog yéen dafa ngi si àdduna dafa si àllaaxira sàmm njaboot gi barkeel ko si Muntaxa di wax ni taxawaay mooy li jafe te mooy li mënut a ñàkk yàlla may taxawaay boobee suñu fekkee ak seen gu wuute te ngeen ñaanal nu ko suñu borom dimbali nu jubal nu sàmm nu musal nu suturaal nu loolu jàmm ci kër gi loolu fi xeewal bennoo gii mooy suñu borom bëgg te ñoom ñi suñu borom yàlla dimbali leen ci yàlla sax dàkk ci barke Sëñ Tuubaa soxna yee taxawaay ba na amoon yàlla na ko yàlla fay wéral leen guddal seenu fan
barkeel leen barkeel njaboot gi jërëjëf